صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر fii ñu daje ci bërëb bu mag bi fi mooy kër Serigne Touba ñu àndal kan Abdou Aziz Ndiaye ñu koy woowee Al Amin mu ñëwoon ñu àndoon ca délégation Touba noonu la koy defee Tivaouane noonu la koy defee Ndiassane noonu la koy defee këru diine yëpp comprendre ñoo war a xam ni këru diine yëpp benn la tey jii li mu def nii suñu xol da cee sedd ñun pour xam ne ay taalibe ay murid lan kon su jógee di def lii ñun dañ ciy fier dañuy jóg pour ànd ak moom pour gunge ko te yàgg na koo def moom diine ko ñor diine ko jot suñu ñëwee ànd ak délégation bu am solo bi ku ci mel ne Jaw ànd ak Balla Gaye 2 grand champion ñoom Kor Ndiak ñoom Baye Ndiak ak Masata ñoo ñëpp kenn desul ñëpp ñëw délégation bu am solo bi ñu ñëw gunge ko muy indi fi ay tranga ñu dem toog sëñ Muntaxa Mbàkke mu ñaanal ko loolu rek dafa neex moo tax tubaarikàlla macha allah xam naa li muy yóotu incha allah rabbi dina si jot ndax zadooram bii adi stop ak yeneen yi ci kanam de la jëm ci kanam la déet li ma gis laa wax dama xam ne lii muy def nii su ko neexoon yemale ko Tiwaawoon dëgg la waaye def ko këru diine yëpp la koy def daal di nga mu ñëw fii Touba indi fi teraanga yu toll nii moo tax ma ne li mu yëngu ni ci kaw ci kanam rek Abdou Aziz Ndiaye ci kaw ci kanam doomu Alaaji Ala Ndiaye yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla kontaan nañ ci yéen jërë ngeen jëf ñoo ngi waajal màggal gi nag te safar gi bu leen ko fàtte mercredi golf mercredi bii di ñëw incha allah rabbi xam ngeen nag fan yëpp dañoo nekkoon ci dëj nag moo waral loolu waaye nag ngeen ko def ndax dañ koy baaxantal ndax ñun ay taalibe lan ay murid lan mercredi incha allah rabbi yéen ñëpp na ngeen ñëw fekk Balla Gaye golf incha allah rabbi jërë ngeen jëf الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر